altine la ko opéré alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak yonent bi feeñul ci télé fekkewul jamonoom waxul ci rajo fekkewul jamonoom génnul ci journal fekkewul jamonoom te turam dootul fay yàlla ko defal publicité wa rafa'na laka dhikrak altine la ko defal altine la ko yónni altine la riñaan jëli julli juróom altine la gàddaay génn Makka altine la dugg Madina altine la faatu yéen woykati yëmbal altine ngeen def seen bis kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah moo tax borom daara ji daan na wax ni yàlla yonent bee ko deuxième yàlla mooy ahad boo ko tuddee tudd Muhammad muy deuxième moo tax yonent bi dong Muhammad dong la ñuy jël turam boole kook turu yàlla di ko sikkar neen yonent amu ko benn waliyu amu ko wax lu la neex rek a fa allahu Muhammad moom dong ngay gis ay allahu ak diw benn yonent ñimiwu ko ku dul yonent mooy Seydina Muhammad Rasulullah oustaz Papa oustaz Mara xam nga ixlaas mooy carte d'identité yàlla ci saari bay mbay doon nee na dama ni Serigne Mansour borom daara ji lu tax néew ñu koy jàngal ixlaas te saar yi nekk fii mu ni ko Babacar saar wu ne yàlla wax na ci programme ba mu des ixlaas ixlaas dong la wéetu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mu ne ko mooy carte d'identité yàlla ci saar yi mu ne ko te booy liggéey ci administration doo fa fekk wékki sa photo baay photo président nga fay wékk ci bureau bi te bàmmeel bureau yàlla la moo tax nga wékk fa photo yàlla muy ixlaas ci saar yi mu ni téeméeri saar ak ñeent borom daara ji ni bàyyi mbay lam yëli dëngook ne lam fanweer la miim ñeent fukk la muy 70 yaa fukk la muy 80 lam fanweer la muy 110 del ñeent la muy 114 di jaamiu di li mu saar yi wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa habibu wa awjada baqil xalqi ta'zima hibbihi alayhi tahiyatul ilahi tatibu moo ne ixlaas kat yonent baa ngi ci biir waaw ixlaas yàlla li muy bëgg mu nekk parti d'identité dugal na ci yonent jàngal qul huwa allahu du allahu